قرآني في قلبي دوما subooxun xuddoosun rabbi cat laf ko sul ci pax fu jëf gàkkee cat moo jaar fa gàncax ga bum fi sax subooxun xuddoosun rabbi cat laf ko sul ci pax fu jëf gàkkee cat moo jaar fa gàncax ga bum fi sax baxin waay baxin njàccaar mi jàmbaari alxuraan bégal yàlla ak yonnen ba moo ñor la am tirax wéyal dem te muñ liggéey bi buur yàlla gis na ko ayaa qaadimal qur'aani bégloo nga gaaya fax nafarloo nga ay mbooloo yiwal nit ku naagu woon dugal alxuraan cib xol ba leeral ci xel yu nëx ñadaa xoole xam xel lit ni mokkal ga weesuwul ngiri gumba njàccaar nañ fi rusloo ba yey ku tëx tabax daara def ay mbaar fegal taw bi junni nit wéruk dongo yey sak pal ci ngay gontu xëy di dox kadaa xëy di buujuy sën te mokkal ga tax nga jug taxaw temm ci jekkam ba buur def ko yiw nga tex ku xel may xalam bur yàlla xam xel loo fi am mu yam daara alxuraan yi géejëm nga soobu jax jëfal wey te jooyloo noon yi loo jëf nu gën di yuut mbégum soppi yey sag woote foo woote nit ñi fa baw xaj du tee fenkuk sunu jant penku bii ku naa baaxul it baaxam nga daa des taxol balax coxor woppa juy rey xol di fas xel di fecci ngaam bu am xel fasoo say ngaam ni feccet nga dëkke wax ni wax leen waxay seen jikko moom jëf la féete woo bu ay kàddu doon wàññee ba tey diine mi ngi ci pax bu ab xajemee ci baw mënul lor la wan ko ndong mu dëkkee di baw tey yuut ba bis penc bul ca wax من حفظ القرآن وصار na buur fanq say noon jox la kàttan ci alxuraan ba foo soxla ñaar am fukk foo téqi dóori sox li feeg yàlla mooy wattoo te téeréem bi doon bi gën na ngay jag te dër këccit ko bañ xol ba dëkke bax ku nangul la buur nangul ko sàmmal ko ab xolam ku lay fakkatal lum diir na seex sox ba bal barax lu di pakk buur teggil la luy nattu bum la tiim nga am ndam ci sab liggéey baloo ji ci ndaw ñi sax nga am ndam ci sab liggéey baloo ji ci ndaw ñi sax لكتابك أرقى حمدا تكبيرا ودعاء